jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba ziyaar leen ba pare ñoo ngi fii nii ci Louga ci kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye bu ñu waxee loolu nag xel yëpp dem ci li nga xam ne moom moo fi xew muy xew-xew boo xamante ne nii xew-xewu naqar la waaye xew-xewu ngëneel la ndax bis la boo xam ne mënul ñàkk ki nga xam ne mooy sëriñ Youssoufa Mbaye di xalifa maam Cheikh Mbaye moom moo fi jóge wàcc ab liggéey ñu ñëwoon fii tey fas yéene leen defal témoignage ci moom fas yéene waxtaan ak mbokki taalibe yi nga xam ne fekk nañ leen fi te ñu yàggoon ak moom sëñ bi nuyu naa la. waaw ñoo ngi lay fay di nuyu ñi nga xam ne seeni nii ñoom ñoo leen fi yabal ñëpp gannaaw bañ sante yàlla ba julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di musu ci seytaane tey ñaan ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu jàmm ñun ñëpp. bu fekkee ne mën nañoo nettali tuuti ci dunduk sang bi nga xam ne moo fi bàyyi ko ndax yaakaar naa ni ku gane àddina 73 laa gane àddina xëy na man doon musuma tàqale ko moom laay wax ba bis bi mu génne àddina bis bu nekk rek lu mu nekk rek xam naa ko kon boobaak léegi ëpp nañu ñeent fukki at lu topp kon man war na maa mën a am lu ma wax ci moom ndax ku dund ak nit ñaar fukki at dong war ngaa mën a am loo seede ci moom waxuma la ak at yu toll noonu te it suñuy bàyyi dund ak ñoom dund ak moom lu ëpp loolu suñuy maam kasaalika kon li nga xam ne si ni moom lay mën a seede ci moom danaa am lu ma xamle kan muy sëñ Yuusu ba pare ndax bala ngay mën a seede ki ngay wax mooy kan fan la ganee àddina kan moo ko jur fan la jànge ba nim ñëwee Louga ba nim génnee àddina loolu neexut a waxtaane ci benn jataay waaye buñ la tënkalee sëñ Yuusu waajuram wu góor mooy doomi maam Cheikh Ahmad Kabir ndax maam Cheikh Ahmad Kabir moo tawloo maam Modou Alima Mbay mu teel a génn àddina mu tekki maam sëñ Mor Mbay maam sëñ Mor Mbay moomee doon doomi maam Cheikh muy waajuram wu góor te waajuram wu góor woowee mu njëkkoon a toogal maam Cheikh Ahmad Kabir ci xilaafa gi maam sëñ Mor Mbay maam Cheikh Mbay 1946 la wàcc liggéey maami sëñ Yuusu 1946 la dem baayam toog 46 ba 52 mu dem Baay Yuusu ganee àddina ci maam sëñ Mor Mbay moomee ak maam Faati Njagataal maam Faati Njagataal mën nañ ne ci kanamam lañ yaroo ndax néeg bii ñuy jàkkaarloo nii fi la newoon xamoon nañ ko baax a baax mu daan nekkoon soxna su baax soxna su sell kon bu ma ñëwoon ci maam Faati Njagataal rek kon da nga xam ne moom war naa mën a am lu toll ni sëñ Yuusu ndax fam jaar ca pete ak deppal ba mag ñi nee nañ mas naa yenn ak bagaanoog laax doon ko yóbbu ca tool ya bagaan nga tàng jër te amul kenn ko mën a yenni te booba maam sëñ Mor Mbay ma nga ca tool ya keroog ba mu yenni ko bagaan nga nee nañ deru bopp bi dafa lalliku mu dem toog ci taatu garab ay rangoñam sotti maam sëñ Mor Mbay ñëw ne ko fan njaga da ngay jooy mu ni ko déedéet daal di fompar rangoñi bañ mu gis rangoñi kon kooku moo indi sëñ Yuusufa Mbay kon mi ngi ganee àddina ci maam sëriñ Mor Mbay ak maam Faati Njagataal kañ la ganee àddina fan la ganee àddina mi ngi ganee àddina 1935 la feeñ ci jamono mi ngi ganee àddina dëkk bu ñu naan pete gi mu ganee àddina fa la maam Cheikh Mbay jànge alxuraan pete war ak fa lañ ko séen jamono mbóot yam yoroon foofa la jànge alxuraan bay jàngal doomi xarnu bi pete googu nga xam ne fa la ganee àddina ba mu fa jógee jaar na ci dëkk yu bëri fépp fu doomu soxna di jaar rek jaar na fa dafa noppi woon waaye bu fekkee ne am na ko jeexal téere yi moom dafa jeexaloon téere yi ba pare jëfee ko noppi ndax dem na kër Baasin jóge fa dem na Sàkkal kër sëñ Abdou sëñ Baay Mbay Kebe jóge fa dem kër Maam Mor Abdou bu dellu siwaat bi waajuram di génn àddina fukki at ak juróom-ñeent la am fukki at ak juróom 19 ans la am waajuram mu góor muy maam sëñ Mor Mbay bim làqoo amoon na ay kàddu yi ndénkaan yoo xam ne si nii jotoon na ko dénkaane ci moom muy Baay Yuusu mii fi jógee nii te boobu fukki at ak juróom-ñeent la am bi waajuram di génne àddina te avant muy génne àddina woo na suñu maam ñun ñi bañ ñëw ndax maam Mor Talla Ja mooy sama magi maam moom la maam sëñ Mor Mbay waroon ba mu ñëw mu ne ko Mor Talla mu ne ko Mbay mu ne ko ku lu mujj ci pays di sa buur mu ni li ma sëñ bi wax day xaw ma ko waaye bis dana ma sa ñëw mu firi ko àddina di dox bi maam sëñ Mor Mbay di génn àddina kenn fekkewu ku dul sama maam man mii sama maam bi jur sama baay moom moo ko fekk avant muy génn àddina da ko ba mu ñëw mu ne ko Aliou mu ne ko Mbay li may wax nii man du samay wax nag sama maam ci boppam moo ko daan nett li ma dégg ko
maam sëñ Mor Mbay moo ko ba mu ñëw mu ne ko Aliou mu ne ko Mbay mu ne ko bu ma faatoo na ma diw sang Aliou mu ne ko Mbay bu ma faatoo na ma diw sang Aliou mu ne ko Mbay bu ma faatoo na ma diw jullee Aliou mu ne ko Mbay mu ne fi ñu denc sama baay nañ ma fi denc nii la ko daan wàññee ci loxoom moom mam ko waxoon nag moom ko net mu ne ko Aliou mu ne ko Mbay mu yëkkati baaraamam bi nii ne ko su ngeen ma noppeetee gis yaakaar jaa ngi nii muy Baye Youssou waaw sama maam moo ko nettali mu ne ko Aliou mu ne ko Mbay su ngeen ma noppeetee gis yaakaar jaa ngi nii te boobu ba maam sëñ ma doon naan yaakaar jaa ngi nii fukki at ak juróom-ñeenti la moom Baye Youssou bi muy génn àddina la fa xew lépp samay maam nett ndax ñoo ko fekk Baye Cheikh Mbacke ji ci bopp nee na maam sëñ Mor Mbay bi mu waaj a génn àddina am na ñaari saako yi dugub yoo xam mi ngi tege woon mu daal ne ma Cheikh ma ne ko mun ma jëlal saako bee sotti ko ci saako bii kon nga xam ne mag ñooñu fekke nañ la xew boobu mi ngi tëdd ci lal bi mu ne ko Cheikh jëlal saako bee sotti ko ci saako bi nee na fi ma jógee jël saako bi di ko ca sotti mun ma wat ko génnee bi mu génnee saako ak bi mu faatoo benn la kon ñun li ñuy wax ci moom lu ñu xam la ndax suñu maam ñoo fekke woon yëfi duñ ne ci kenn lañ naan dégg nañ ci moom maam sëñ Mor Mbay ci boppam moo jox ñooñ baaraam ba ma ne ko su ngeen ma noppeetee gis te loola sa maam mi mu ko wax magam la maam sëñ Mor Mbay neen mortaala mu ne ko Mbay ku la mujj ci pays di sa buur te loola tekki ko na ndax ba maam sëñ Mor Mbay di génn àddina fekki wu ko gileem la war ñëw ba mu ñëwee mu ni sa maam Aliou la ma sëñ Mor Mbay waxoon day tey xam naa lu mu doon ndax yaa ma mujj gis sëñ Mor lu mu wax mu ni ko deena day yaakaar jaa ngi nii li tax waa Njee ci seen bopp jébbalu ci sëñ Youssou Mbay keroog sa maam Aliou ci boppam bi maam sëñ Mor Mbay génnee àddina avant ñi di ko sang wala ñi di ko sàng wala ñi di ko denc la foq mbaxanaam ak kaalaam sukk ci kanamu Baye Youssou mii ne ko asalaam na te boobu baa ngi wax tàll ak bee jaw te boobu Baye Youssou fukki at ak juróom-ñeent lam maam Mortala ja ba mu ko nettalee loolu maam Mortala ja daal di mooy magam bi muy génn àddina téeméer at ak fanweer am na ko daal di foq kaalaam sukk jébbal Baye Youssou boppam maam Alja jébbul waa Njee gépp jébbul kon ñoom waa Njee ba ñuy jébbulu ba maam sëñ Mor Mbay avant ñu koy denc ci biir suuf jébbul nañ ci Baye Youssou mi doom yeeg ñëpp te ba mag ñi jébbuloo ca la doom yi duggaale nañ ci biir booba nag lañ àndoon ak moom ànd ak moom suñuy rangoñ mus sa sotti ko lu dul bis biñ demee dem bañ jël Baye Youssou Mbay sange ko ci këram gi sàng ko tëral ko dugal ko ci biir oto bi mu taxaw suñ buntu kër booba la suñuy rangoñ doog a sotti booba waa Njaan nag ñi ngi doog a ñàkk ndax ñun amuñu xamuñu Baye Abdou Salam Mbay ci boppam daana wax naan yéen waa Njaan lu xeweti bu leen ma wooti sëñ Youssou mooy seenub cër ndax da daan def ne am tudd ma xew Baye Cheikh Mbay dem wooye ko ne ko dama am doom mu ne ko yow sëñ Youssou mooy seenub cër kon nag waa Njaan bis bi ñu amee naqar dëgg mooy bis biñ tëralee Baye Youssou Mbay ci biir xabru bi te fi nekk ak moom di dem rek doom fenn fu muy yem te bis bii nag kenn ku ne war nga koo bàyyi xel ndax kenn mus ndax bëggoon nañ ko bëgg goo xam ne si ni nii yaakaaroon nañ sëñ bi waratul a génn àddina ndax tey ji mooy suñu ndey mooy suñu baay ku am doom mooy tudd ku am doom sëñ bi mooy tudd ku am céet sëñ bi taxawoo ku feebar mu ñaan ku faatu mu jullee yëkkati la lam ci dëj jox la ba pare nga yaakaar ci moom àjjana nag lim ñu woon ci àddina nag dal na suñu xel ndax kenn ku ci nekk nag am nga sañ-sañu wax ci sa sëriñ li nga gis ci moom ku ko dàq jàmm yàlla gisaguma ko. naa dema dem ba sëgg te sëgg gii mu sëgg nii ba boo ko séenee muy waaj a laal suuf mënatuloon a dox julli yu méttee ko yóbbee xoolal ku dund juróom-ñett fukki at ak juróom-benn te bi muy faatu yóbbaalul boru julli yóbbaalul boru koor juróom-ñett fukki at ak juróom-benn te koor gii ñu génne li muy tàng war na ko ba mu jeex bi muy génn àddina fajaru àjjuma gi mu génne àddina julli na fajar ba pare ne waxtu lu ci des ñu ne ko nangama ci des mu julli fajar doog wuy ji boroomam yóbbuwul boru koor yóbbuwul boru julli te du juróom-ñett fukki at ak juróom-benn sëriñ Youssoufa Mbay maam Cheikh Ahmad Kabir Mbay maamam ci boppam moo ko yëkkati tudde ko yonent yàlla Youssouf moo ko tudde yonent yàlla Youssouf te ci seenu askan ci ay maam wala ci ay baay gisuñu ko tudd Youssouf te tey jii boo demee ci alxuraan saar wi nga xam mooy suuratu Yuusufa soo ko jëlee aaya par aaya nga di ko jàng benn par benn ba àgg ci juróom-ñett fukki at ak juróom-benn yim dund aaya bu mujj boobee aaya njàqare la inama asku bassi wa xusni ilallaahi wa alamu minallaahi ma la taalamun boo demee ci aaya bi nga xam ne si ne nii mooy juróom-benn ñett fukki at yim am ci àddina aaya boobee aayam njàqare la kon xamoon suñ borom xamle woon na ni
kii de di Yuusufa bis bu àggee ci juróom-ñett fukki at ak juróom-benn njàqare lu rëy a rëy dana xew. tey liggéey neex naa waxtaane ndax def na ci kër maam Cheikh loo xam ne si ne nii fii ba ilaa yawmi diini kenn dootu ko fàtte. ko jëfam du suulu ndax fanweeri at yoo xam yor na ko kër maam Cheikh baayam fanweeri at ndax baayam maam sëñ Mor Mbay sama maam ci boppam moo ni ma maam Cheikh Ahmad Kabir dafa woo maam sëñ Mor Mbay ba mu dikk mu ni ko Mamar mu ni ko Mbay dama laa bëggoon a booleeg sa baay borom Touba man fekkee ma de sama maam may wax xam nga lu tax ma lay booleeg moom mu ni ko waaw lu mu doon mu ni ko lu ma sant ma def ko lu ma tere ma bàyyi ko mu ni ko jógal ba muy dem sama maam ne juróom-ñeenti nit ñoo ko doon gunge ba gisatuñ ko maam Cheikh Ahmad Kabir jël maam sëñ Mor Mbay jox ko maam borom Touba muy liggéey di ko liggéeyal ba mu gërëm ko ñaanal ko ne ko danaa la defal sa baay dan la defal yàlla dan la defal yonent bi dan la defal mu ñibbisi maam Cheikh Ahmad Kabir ne ko aywa mu dem pete bàyyi sëñ Mor pete fa mu dëkk ni tey jii fa la maam sëñ Mor Mbay ne woon di gor deppal nekkoon jàmbaar nekkoon borom fit nga xam ne si ni mag ñenee nañ maam sëñ Mor Mbay kenn musu koo ñeme ku ko séen muy waaxu dikk rek lu mu la fekkoon ngay def da nga koy bàyyi. kon Serigne Youssoufa jàmbaar la waaye doomi jàmbaar la ndax baayam moo toj pete moo toj jàppal maam sëñ Mor Mbay ki maam Cheikh Ahmad Kabir ci boppam mu nekk foofu ca tool yooyu di bay xoolal dañ ne fanweeri at 30 ans ku ko yor sa kër baay sàq mi ñu mujj indi ci kër maam Cheikh li ma lay wax lu leer la maam Moussa Koumba jëmm moo ko indi sàq buñ ma sànni lim daan bayee am na boo xam ne si nii buñ ma sànn bay ba pare dañ koy sëf ci gileem ndax dugub ju bëri lépp lu ñuy dundee rek da ko daan sëf ci gileem yi buñ ma sànn dugg Louga gileem yi buñ bëmbee ñu ni gileem yi sëñ Mor Mbay yi ñëw nañ fii lañ ko daan jóor ci kër yi te booba ma nga diggante pete ak deppal am na boo xam ne si nii dañoo magasin ci kër yi dañ ko doy ba mu fees am magasin yoo xam ne si nii feesul maam si Ahmad Kabir wax ña doon indi sàqi mu ne bu ngeen demee neel Mamar na yokkat dund bi ndax ku suur da ngay sàkku des ku suur da ngay desal nee na beneen at ma ca topp keroog dañoo duy lañ fi indi ci dund kenn musu koo indi keroog maam Moussa Koumba jëmb moo ko doon indi li ma la wax ju leer la mag ña ko fekkee ñoo ma ko net keroog bañ indee sàq yi mu taxaw ci digg penc mi ci fii ci kër maam Cheikh gileem yi dañoo taxaw duñu sippi mukk te maam Cheikh génn ba maam Cheikh génnee mbaxana la sol kaala daal di summi mbaxana ma woon ca kaw bopp ba téye ko ci loxoom day jorom muy maam yi bàyyi jëmm ji génn àddina tey ji ni Moussa Koumba jëmm moom mi jiite woon sàq yi mu ne ko Mbay Moussa Koumba jëmm mu ne ko Mbay ba muy ñetti yoon mu ne ko boo demee neel Mamar sama taw bu baax te maam sëñ Mor Mbay mi ngi fii ci gannaaw maam Cheikh Ahmad Kabir ci biir xabru bi maam Cheikh 46 la dem maam sëñ Mor Mbay dem 52 maam Cheikh Ibrahima Mbay ñëw wuutu leen dem 93 Baye Sam ñëw toog dem 98 Baye Abdou Salam ñëw toog dem 2014 Serigne Youssoufa Mbay ñëw toog dem ba 2021 muy tëdd seen wet ay wàcc na ndax def na ci kër maam Cheikh lu kenn dootul ba max ndax li ma def ci kër maam Cheikh nii du fay ba yomal xiyaam liggéey na fi liggéey boo xam ne si nii tey jii kawe na kawe goo xam ne si nii liñ gis baatin bi yàlla xam ne waaye def na fi loo xam ne si nii ci moom lañ ko mas a gis toj kër gi toj jàkka ji ba mu mokk rupp mu yëkkati fi jumaa joo xam ne si nii ñetti étage la ci kaw yëkkati sooroor yi doog a tëdd ci suuf Baye Youssou bu doon xare xeex na ba dee ci kaw toolu xare suñ xel dal na ci moom tiituñu jàquñu ndax lii mu ñu fi defal suñ ko xoolee war a sant yàlla ndax jàkka ji nii maam sëñ Mor Mbay ci boppam jaar na fi maam Cheikh Ibrahima Mbay jaar fi ñëpp jaar fi mu nekk jàkk ba ñëpp bi ñuy génn àddina ci bi ñu faatoo ci jàkka ji lañ leen ci kanamu jàkka ji fa lañ leen teg jullee leen Baye Youssou Mbay ñëw am ndigal ne damaa bëggoon a yeesalaat jàkka ji tam nekk nag li ma lay wax nag ca mbaxana ma maam si Ahmad Kabir ba mu génnee dani na waa kër gépp génn xool li doomi Aminta Jaaga ji indi am na loo xam ne si ndeye koy liggéey maam Aminta Jaaga moo liggéeyal maam sëñ Mor Mbay Faat Njagataal mi dëkkoon ci néeg bi moo liggéeyal Baye Youssou ndax dama ni la mbagaan ngam yanoon ba deru bopp ba lalliku looloo ko indil ku jiite kër maam si Ahmad Kabir dama ni la maam si Ahmad Kabir daal ni Moussa Koumba jëm mu ne ko Mbay ba muy ñett yoon boo demee neel Mamar sama taw bu baax ma ne ko mbaxana mi ba ma koy jot ci yàlla sama borom li jant bi tim di ko neen maa ci amoon maqaama mbaxana mi xoolal mbaxana moomee ku dem ba bëgg ci sa doom ba summi mbaxana ma solal ko yëkkati mbaxana ma jox maam Moussa Koumba jëm mbaxana ma jógee fii Louga dem ba pete ñu jox ko maam sëñ Mor Mbay ne ko sa bàyyi la ko jox xam nga mbaxana moom kenn rek koy mën a doon maam sëñ Mor Mbay di dund ba génn àddina te mbaxana ma ba ko maam Cheikh jox maam sëñ Mor Mbay booba ay doomam ñu ci nekk ay tout tànk lañ mbaxana ma kenn mun laa wax du mbaxana ma mel kenn xamuloon mbaxanam dañoo déggoon ne maam sëñ Mor Mbay maam Cheikh jox na ko mbaxana waaye kenn xamul mbaxanam mbaxana ma nag dana leer dana la wax mbaxana ma lu wér loo xam kenn du ko dindi man li may wax ku ma indil kaay ma waat ndax fu wér-wér laa koy teg maam sëñ Mor Mbay dem ba génn àddina ñi di ko miiras
dajale bagage yëpp séddale lépp ba lépp jeex ba mu des mbaxanam te xamuñu ne mbaxana mi mooy mbaxana ma ko maam Cheikh Ahmadou Kabir joxoon. mbay bàyyi sëñ Mor Mbay warak daal di yëkkati mbaxanam ne ces mbaxanama daal di Aliou ja sama maam mi jur sama baay ne ko am kon ñun lu ñu desee ci àddina maam Aliou ja mi sama maam moom la maam Aliou Mbay mi magi baay Yuusu ak baay Sayer yëkkati mbaxanama jox ko sama maam ne ko am gannaaw yow ci sëñ Mor Mbay nga àndaloon te léegi miiras nañ ko moom jaata mbaxana mi rek a fi des jëlal mbaxana mi nga barkeeloo ko te mbaxana buñ ko xamoon duñ ko joxe ndax mbaxana maam Cheikh su mee ci kaw boppam ne mbaxana mi tiim na àddina te su ma fi jógee maama da koy sol ñi jël mbaxana ma jox ko sama maam it xamul lu mbaxana mu ne mbaxanam sëñ Mor Mbay du ma ko sol ci àddina man Aliou ja waaw xoolal li maam sëñ Mor Mbay dama ni li maam sëñ Mor Mbay wax sama maam Aliou ja ku mu ko wax sama maam ñëwal nga wax ma ne sama maam la ko sama maam Aliou ja la maam sëñ Mor Mbay Aliou mu ne ko Mbay Aliou mu ne ko Mbay lu olof wax ci taaw lii nag du samay wax sama maama toog di ko netti moom la ko waxoon ku ko weddi waxi mag nga weddi mu ne ko olof de nee na taaw du fekke daani bàyyi mu ne ko takkal sa ndigg tax ne yaay sama taaw Aliou mu ne ko Mbay li jant bi tiim di ko niit buñ doon wut si la bul daw dox naa sa digg ak lor dox naa sa digg ak naqar dox naa sa digg ak gàcce àddina ak alaxira Aliou mu ne ko Mbay ba bu ma la soree sax laa lay gën a mën a fajal saw naqar taalibe maam sëñ Mor Mbay sëñ Aliou ja dong bi mu toogee Louga gii nee na fii ba Touba ku fii sëpp xalima maa la man te taalibe la kon nag kookee nag du fàttee doomam du fàttee sëtam kër sëñ Yuusu gii képp ku fi nekk xëy na man ngaa jooy ngir am yërmande ci sëñ bi de waaye billahi wallahi alazim jëlale naa sax jëlale naa man Abdou Mbacke man jëlale naa doom yi jëlale naa sët yi waaye man mi dong fu ma fi nekk mën naa régler kër gi te amee wuñ ko fudul ci barkeem sëñ Yuusu ci barkeem rek taalibeem dong bu newoon fi mën naa jiite kër gi Baye Yuusu Mbay ñi ànd ak moom duñ ay jaahil Baye Yuusu Mbay ñi ànd ak moom du yàlla moo leen boole ak ñoom ku ko weddi na xoolal kaso baa ngeen ne benn taalibeem nekku fa képp ku sukk jébbalu ci moom dana la teg ci yoon yar la jàngal la man nag mën na maa wax ci moom lu leer nañ ndax ajjuma bu jot mu ñëw sukk ci kanamam sama loxo yi lim ko tàllal mu ñaan ëpp na téeméeri yoon ajjuma bu jot mu ñëw toog ci kanamam wax na ma loo xam ne si nii du ma ko toog fii sax maa ngi moom dong moo ma ba ma ñëw ne ma dama laa soxla tam xarit ci yor-yor ma ne man de xamal lu ma sëñ bi du doye mu ñëw mu ne ma nit ñi dañoo bëri waaye demal ba nit ñi wàññi ko xam nga nit du faatu ñi sang ko tëral ko ci biir xabru bi ma di ko wax loo xam du dëgg ba nit ñi wàññi ko ma dugg ci biir fekk ko mu toog ci fa tey jëmlu nii ma sukk ci wetam mu dee ma ne ma lam ma wax sax du ma ko wax ci gàttal rek kon nga xam ne wax naa ko télé barki démb de dañ naan sàmba mënul kanam man gannaaw waaye suñu sàmba mi bokku ci de ku yaakaar ne Baye Youssou dem nga xamoo ko ku yaakaar ne Baye Youssou dem na koo xam ne si ni bi muy dund toog na fii sama baay ñëw tàgg ko ne ko damaa bëgg a dem màggali Touba mu ne ko jaaril pete gën a nekk farat sama baay daal di jóg ne kon naa dem màggali Touba su ma fa jógee doog a jaari pete mu dem màggali Touba waññee ko jaari pete takkusaani ajjuma ñu ni ko day takkusaan nga la sëñ bi daan la jaaril pete boo ñëw da nga fekk rob bi fekk na doomam keroog lañ ko denc ci biir suuf kookoy sëñ Youssoufa Mbaye ab taalibeem jóge aéroport jóge Italie wàcc port bu Dakar loolu tax gis na amul benn taalibeem bu ñu ma sëtee fenn moom du ci boolee wax te mus sa taalu oto ne kaay leen police bi Baye Youssou Mbaye mus faa taxaw tribunal mus faa taxaw li muy def fii la koy defee ci biir saalam bi loolu tax am ku ni waa lan bañ nekkee pete bu coow li ma saan a bëri ñu ne waa lan moo tax bu ngeen yéen waa Ndia bu ngeen nekkee ci tool yi di xeex ak pël yi bañ leen di yóbbu ci tribunal di leen yóbbu gendarmerie di leen yóbbu fu ne ñu leen fa yóbbu sëñ bi du dem ba ko sëñ bi déggee ne man day bu fekkoon ne bala ma leen malal dara di ànd ak yéen di yëg ci bunt ci police ak gendarmerie matuma li ma doon ne bu fekkee ne man bala ma leen malal dara dugg oto dem taxaw police wala dugg oto dem gendarmerie wala dugg oto dem tribunal di fëgg ay bunti ñaan kenn kon matuma li ma doon wàcc leen ma tuuti beneen sëriñ Baye Youssou Mbaye mat na lim doon ñii mu fi bàyyi nii Baye sëñ Mor mii mu fi bàyyi nii mën naa laa dalil kéemtaan yi ma fekkee teg ci sama bët mu def ko mën naa la cee nettali benn dong kon nag ku naan xamuñu fuñ jëm da ngaa xamul la xew gis nga kër maam Cheikh gi ku mujj a ñëw yaay gën a wex ñi jàll ku ko weddi fekkal jaan ju ndaw nga laal ko da ngaa yaakaar ni kër gi nitu kese dana fi toog fii ku fi toog avant juróom-ñett fukki at la Baye Youssou Mbaye dund ak juróom-benn avant muy dem duy nekk njabootam bañ fees dell lim wàccee ci kaamil ëpp na junniy kaamil ci kër gii ndax xoolal semaine bu jot kaamil alxuraan ci juróom-ñett fukki at ak juróom-benn ñaata kaamil xoolal juróom-ñett fukki at ak juróom-benn lim ci woor lépp kenn Moustapha boru koor ba bi muy fajar gi muy génn àddina fajar xoolal ajjuma bis bi gën ci gis bis fajari ajjuma ci la Baye Youssou Mbaye gëmm sukkuraatul julli na ba pare waxtu wi lu ci toll ñu wax ko
mu julli ba pare daal di tëdd xëy suba ne yaa ummi yóbbu leen ma fa ma dëkk ndax fii dëkkuma fi bi muy génn àddina xam leen ni fii dama fay ñëw waaye dëkkuma fi daani yóbbu leen ma fa ma dëkk fii dëkkuma fi ñu ne ko ah yow yaa ngi sa kër mu ni déedéet waxi baatin laa leen wax am na ko ma masala ñama lan moo tax te fii ne lim armeer yi lim fi bu fekkoon ne dama ne mat na ay milliards ma ni milliards yi nit yoo xam Baye Youssou moo leen jullee gunge leen ba ci biir armeer yi denc leen wàññee ko wàcce ñaanal leen mboolem ñi mu bëggoon a jullee ñëpp jullee ne leen denc leen am na ko ma mas ne ma te kooku mi ngi dund ba ma koy wax booba xale laa mun ma dama lay dénk bis bu ma génnee àddina na ma sëñ Youssou Mbaye jullee am ko ma laaj ne ma lan moo tax nit ñi taamu sëñ Youssou jullee leen man ko man de xam naa ci leen lu ma jama kum jullee doo dem sawar tànkam yii bu ko jógee ci saalam bii di dox di temp ndànk ba taxaw ci kanamu xabru bii tallal ay loxom yàlla lu mu ñaan yàlla def ko lu mu ñaan yàlla def ko loo tax gis na dama leen la taalibeem boobu jógoon Italie wàcc port bu Dakar ñi téye ñaari conteneur am ko laajtee ñu la lu wér la mu ni taalibeem ba ne ah man day torox naa kon lii moo doon sama àddina ak sama àllaaxira alalam yëpp la jël jënde ko ay bagage Italie wàcc port bu Dakar ñi téye ko waaye ko am ku mel ne Baye Youssou waroo tiit waroo jàq waroo jaaxle waroo tiit waroo jàq waroo jaaxle te lii ma leen di wax ku ko wedd rek na nga am ay jafe-jafe nga jàpp ba set jublu penku dogo ci sëñ Youssoupha Mbaye bim ñu wanee gannaaw sax la suñ xel war a gën a dal ndax lu tax mooy lim ñu wan doy na suñ kooka ba mu demee bañ téye kii conteneur yi mu téléphoné Baye Youssou mu jot ko mu ne ko lu mu doon mu ne ko man de damaa jënd marchandise def ko ci conteneur waaye lim ko wan lu ko gën a gaaw nekkul di bind di maas di jamb saafara di jox nit naan ko dawal nga joxali ma ko mun ko wax baax na foo nekk mun ko maa ngi ci port bi mun ko taxawal ci port bi nga janoo conteneur yi xanaa loolu mooy taxawal ma woon la lu gaaw kenn du Baye Youssou taxawal ci port mun ko taxawal mu taxaw gis nga li lay xam ne kenn du Baye Youssou mus sa jaaxle moom ba dox tànkam yii dem ci kenn naan ko ñaanal ma ci leen kooku moo sësoon ci yàlla suñu borom. mu taxaw mu ni ko taxawal nga janoo conteneur yi mu ni ko man kay maa ngi nii taxaw ci port bi janoo conteneur mu ni ko taxawal foofu rek mu taxaw foofu ne suuti ki jàppoon conteneur yi génn ci biir ba ne tël ne ana ki moom conteneur yi mu ni ko maa ngi nii mu ni ko demal toppatuñ la kookoy Baye Youssou mu ni ko demal toppatuñ la dara kooku jël ay conteneur am dem taalibeem nekk na ca Italie nekk ci étage boo xam ne li fa loyi ci ni ëpp na téeméeri nit tubaab bi moom immeuble bi jox leen délai ne la 10 heures 0 minute ku mu fa fekk ci kaso ngay fanaan ne ñëpp génn te bi muy ñëw dafa indi police ak gendarmerie ak procureur yeeg yëpp pour ñu seede ñëpp signé taalibe Baye Youssou ba ca bokkoon kenn dong la ca dama ne étage booba kenn ci doon taalibe Baye Youssou waaye xool ni ko suñu borom seppee ci seen biir sànni mu téléphoné sëñ bi ne ko bul génn loolu tax gis nga fi ne sëñ bi ñi nekk fii xamuñu ko laaj leen ñuy tukki ndax ñi nekk fii dañoo nekk ak moom mu nëbb leen boppam waaye da ngay laaj ñiy tukki dem ba taxaw foo xam yàlla rek a fa sës sëñ bi def li muy def ba pare toogat bi mu téléphoné sëñ bi ne ko bul génn ñi xëy suba heure bi ñu leen joxoon ñëpp di génn di wàccee seen i bagage di génn di teg ci bunt bi moom mu toog ña newoon foofee ne ko waaye looy def fii mu leen man sëñ bi joxaguma ndigal lu police ak gendarmerie ak procureur yëpp signé mu ni sëñ bi joxaguma ndigal xoolal kooku gëm sëñ Youssou ki moom kër gi ci gàttal rek ba mu ñëwee dafa laaj waa ji looy def fii mu ni ko man mënumaa génne noonu mu yëkkati caabi kër gi ne ko lee kon dee ma luyeel kër gi waaw mu ni ko kon bis na ko tey yaay sama taw tubaab bu jigéen bi moom kër gi ne ko bis na ko tey ji def naa la ngay sama taw del luyee kër gi kooku mujj na kuy dugg ci kër gi moo lay luyee weer dee moom ngay fay mu jox soxna si kooku Baye Youssou Mbaye def na ko lim ñëwan xoolal doy na sëkk ànd naag Baye Jili dem Màkkatal Mukarram ña ko fekke woon fii bëri nañ lool Baye Youssou gis ne lii ñuy wax ci moom nii ku ko weddi waxi mag ñi nga weddi li maam sëñ Mor Mbaye wax ci moom wax naa la ko sànq maam sëñ Mor Mbaye moo noon sa maam Aliou Dia maam Mortala ja maam Alja ànd leen ak Youssou sama yaakaar ci la nekk addina ci la nekk àllaaxira ànd leen ak Youssou sama yaakaar ci la nekk addina ci la nekk àllaaxira li may wax nii nag dama ne sama maam moo ko wax maam sëñ Mor Mbaye ko wax xam nga man maam sëñ Mor Mbaye fekke mo sama baay sax lim dund ak moom bëriwul lim dund ak xool man bu may wax ci moom dama naa la sama maam nee na maam sëñ Mor Mbaye nee na ko mani leen ànd leen ak Youssouf sama yaakaar ci la nekk addina sama yaakaar ci la nekk àllaaxira Aliou mu ni ko Mbaye at yi may am ci addina ba génn addina su ko Youssouf sama doom amee ci addina lépp lu newoon ci man dana dem ci moom lépp lu nekkoon ci man dana dem ci moom
mu nekkoon koo xam ne si ni nii même bu dul woon sax ñii ñoo ko jur ma xamal ak jaamu yàllam nga xam na kan moo ko mën ci jaamu yàlla kuy julli di julli ba mënatoo siggi nga ne boo ko séenee nii muy def nii dara waralu ko lu dul sëgg gu metti tànk yi nii fu mu toogee nii da koy tàllal lu tax taxawaay bu yàgg boo weddee lii ma lay wax xaaral ba sëñ Njaga Mbay moom sëñ Yuusu génn ma ànd ak yow ba ca moom mu génnee si jaade bi ko sëñ bi joxoon mu tàllal ko nga seen fi tànk yi marqué koo koy sëñ Yuusufa Mbay ku taxaw ci si jaade di julli ba fi nga taxawoon dagg ndax kàbbar yu metti te lenn lu la wut ngir ñu ànd ak moom kenn du ci dem sawara ngir ñu ànd ak moom kenn du ci dem sawara ëllëg yomal xiyam kon wax naa la fi mu gane àddina wax naa la ñi nga xam ne ñoo ko jur wax naa la ak jaamu yàllaam te ñett yii gisaguma ko ci man nee ma ban ak ban jàng alxuraan li mu wàccee ci kaamil juróom-ñett fukki at ak juróom-benn am na ko kaamil bu jeex mu tàmbali beneen demoon naa dem ba nee nañ kaamil bi mu daan téye kattanam mënatu ko ba mujj bu téye kaamil bi nii lay def nii di lox kuy téye kaamil ba mujj amatoo doole joo ko mën a téye benn bi ci des mooy di julli ba tàng sijaada gi nga taxawoon dagg ngir kàbbar yu metti bi ci des mooy sëgg di julli ba mujj buñ la séenee ngay dem sax ñaari nit ñoo lay lëng ngir sëgg yu metti ku ko mën ci julli looloo tax nag mboolem sët yëpp moom mu génn àddina te nag ku weddi da ngay taxaw nga xool keroog biñ koy denc man damaa sant yàlla ndax bañ ne kan moo war a gas Baye Youssou bañ ne tëll ci man lañ fekk ma toog ci suufu mentaliste jeex na man lan lu may jooyati te li ma indi xaw ma ko ma ñëw sumi samay daal toog ci taatu mentaliste gi ñii waxtaani ci biir ba génn ne tey ñoo seet ko gas ñu ni tëll fekk ma toog ñu ne ma kaay gas ko man bu ma solal ci àddina dafa doy sëkk ndax ba muy dund am na fu ma tegoon am na kóolute gu ma wóolu woon te fiñ ko denc mën naa ne maa ko gas ndax peel bu njëkk ba maa ne càpp ren biñ mujj a dagg ci bàmmeelam mi ngi ak man ren bi nga xamee si ni fi mu teg boppam nii ren garab bañ fa dagge ma nga sama kër te fiñ ko suul lii ñaari baatin feeñ fa xam naa nit ñi dañ dul am seetlu xam ngeen lu mu doon biñ ne càpp ci teewoo ndox lañ yem teewoo boobu mooy sëñ Yuusufa Mbay waaw teewoo boobu mooy sëñ Yuusufa Mbay ñi ko fekke woon a ngi taxaw biñ ne càpp ci teewoo ndox bi dugg ci biir kër maam Cheikh ci lañ teg peel bi teewoo ba dañ ko mujj dagg dévier ko koy sëñ Yuusufa Mbay ay tànkam courant bi fii lu courant gi fa la jaar xool leen Baye Youssou fi mu feeñe diggante leer ak ndox allahu nuuru samaawaati wal ardi masal nuurihi kamiskaati fiihaa misbaaxun al misbaaxu fi zujaajatin az-zujaajatu ka annaha kawkabun duriyun yuuxadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu al-amsaala linnaas wallaahu bi kulli shay'in aliim mooy Sëriñ Yuusufa Mbay biñ ne càpp ci teewoo ndox la ñam buñ xefoon day dagg ñu ne waa gannaaw fii teew bi dafay jaar tee ñoo gas teew bi ñu ron ko ci suuf ñu ne déedéet nañ leen dagg teew bi mu defiyee dañ ko faa waroon a bàyyi xamuñu lu tax te kat fi mu teg ay tànkam mooy courant bi waaw xool leen li te ñu doon gas kenn xamul ba xam fii lu fi nekk dañ ñu càpp rek teewoo ndox bi génn gis nga teew bi dañ ko dagg mu génn waaye gis nga boppam mi ngi tegu ci teewoo ndox bi tànkam mi ngi tegu ci courant bi kon nag Baye Youssou Mbaye lim sama maam Aliou Dia ci boppam mi nga xamee si ni moom la maam sëñ Mor Mbaye Baye Youssou ko wax de moo ni ba ma génnee àddina ba sama Baye di génne àddina fukki at ak juróom-ñeent la am taalibe di xeex ca diggante deppal ak pete bañ ko waxee sëñ Youssou fekk mu toogoon yor kaamilam di jàng ba mu jàngee ba pare ba mu tëjee kaamil bi dafa jël fetal jël fasu naaru góor war lewen na domm de waaye nag lii jaanibun li sadiqin layinun anixun wa jaani mi su xaddi sayfi lil xaali keroog fasu naaru góor la war yor fetal taxaw ci digg tool yi gaa yi dellu gannaaw rangooñam benn yoon lañ ko mas a gis waa Ndiaye benn yoon lañ mas a gis rangooñu sëñ Youssoufa Mbaye xam nga wax moom boo koy wax da fii ni tey jii koo fi noonu ndax mas ngaa gis fu rangooñu sëñ bi sotte dal ni musuma koo gis waa Ndiaye ñoo ko mas a fekk laaj ma fan la woon bi saa maam Aliou Dia génne àddina ñi ñëw ci kër gii ci fajar googu ne ko Aliou Dia de génn na àddina mu jógal boppam dox ba agsi taxaw tiim ko taxaw ba mu yàgg mu ni nii loxoom ci biir poosam daal di génnee ak fulaar ni nii ci bëdi amaatul ci àddina kere bi ñu ko sangee ci kër maam Seegi sang ko moo ko jullee gungee ko moom ba ca taatu garab ya ñu gas ba mu xóot mu suul ko mu ni jëmm ji dey xawma lu Seex Ibrahima Fall liggéeyal sëñ Touba waaye jëmm ji liggéey na sëñ Mor Mbaye lu ni toll kon képp ku nekk fii
te ngay taalibe Baye Youssou Mbaye moo xam foo mën a jóge moo xam noo mën a sant moo xam foo mën a jóge moo xam noo mën a sant li ma lay xamal mooy bul tiit bul jàq bul jaaxle soo jaaxle woon te ñëw ci kër gii rek gis fi koo xamee si ni ñetti at lay doog am ñu ne la sëtub Serigne Youssou wala tàllalal say loxo mu ñaanal nga dem Baye Youssou soo ma laajee ñaata at la am ci àddina mën naa la ko wax ñaata at la am ci xalifa gi mën naa la ko wax 2014 la toog 2021 la dem mooy ndax maam sëñ Mor Mbaye mooy njëkk a toog 46 52 mu dem maam Cheikh Ibrahima Mbaye ñëw toog 52 93 mu dem Baye Sam Mbaye ñëw toog 93 98 mu dem Baye Abdou Salam Mbaye ñëw toog 98 2014 mu dem Baye Youssoufa Mbaye ñëw toog di juróomeelu xalifa maam Cheikh di waxtu julli juróom di juróomeelu xalifa maam Cheikh tombeeg waxtu julli juróom moo tax Moustapha waxtu ci àddina ba ni mu wujjee borom mi ngi gane àddina 1935 mi ngi génn àddina 2021 loolu bu ñu ko calculé dem na 86 ans yoo xam ne si ni 86 ans yooyu lim ci dund liggéey na ci te nag jumaa ji ak sooroor yi mu yëkkati bii kër maam Cheikh moo mujj ci liggéeyam waaye liggéey na ci lislaam daal loo xam ne si nii dootu fay ci àddina dootu fay yomal xiyam ab liggéey moom ab jantub diggu njolloor la ku bañ mu tiim la bul génn ku ni tëll daga dajeeg ma wala nga fatu liggéey Baye Youssou jantub diggu njolloor la ku bañ mu tiim la bul génn kon nag taalibe yi seen xel dal na ci ñoom lool ndax lu tax suñuy baay ñi ñu jur seen xel daloon na ci sëñ bi suñuy maam seen xel daloon na ci sëñ bi ndax sama wàllu ci boppam dañ koo laajoon ne ko kër maam Cheikh gii mag ñi ñoo ko laajoon kan nga fi xam ne man ngaa kitaabu ne ca nit yàlla yàlla bokk mu daal di ree ne du ma ko wax ndax su ma ko waxee dañ naan damaa far waaye kon ma ni sang bii ci biir kon bay boo ñu wattu Baye Youssou Mbaye bu ñu toogoon ci moom di wax naan Baye Youssou ba bis bii dellu si déwén ak ay mayam ak mbaaxam ak laabiram du jeex taalibey jàmbur yi nga xam jébbuluñ ci moom sax li taxoon moom neexut a bañ même boo jébbulul ci moom keroog la lay gën a bëgg am na taalibe koo xam ne si nii ba mu ko seetee fekk mu tawat te du taalibeem ba mu demee dafa yëkkati ñeent fukki junni jox sama baay ba mu feebaree da koo boobu ñëw mu jox ko xaalis ne ko demal faju kon am na benn chrétien boo xam ne si nii bi ñuy laajte ak laabiram buñ ma saana xëy suba boo laajee waa kër gi ñu dëkk ci kër gi boo laajee ñu dëkk ci kër gi dañ la koy wax ne wax jii du ay asar kër gi buñ ma saana xëy suba fajar ba mu jàng alxuraan ba génn nit ñi dañuy rang dañ lu fanaan lu fanaan ci loxoom ci guddi la ñëw lu fanaan ci loxoom ci xaalis dafa ñëw ci guddi waaye lépp loo xamee si nii dafa ñëw ci moom du fanaan am na koo xam ne dafa ñëw ci moom ne ko dañoo sàcc samam xar ma ñëwoon doon la ñaanlu mu ñaanal ko yëkkati juróom-ñetti junni jox mu génn kum dajel kooko jox ko kum dajel kooko jox ko ba mujj waa ji toog ba mu yàgg mu ni su ma yëgoon xar mi ñu teel koo sàcc kon ak laabiram nit xëy na suba di doxantu génn ci buntu këram gii gis ko taxaw ci buntu këram mu taxaw ne ko foo jëm mu ni ko hôpital mu ni ko yéegal mu yéeg mu yóbbu ko hôpital ñi faj ko bind ordonnance yi Baye Youssou Mbaye jënd ko delloosi ko ba ci buntu këram ne ko tàllalal ma ñaanal mu taxaw di jooy loolu kum doon yow nga jooy